mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tàmbale ci mu di ki nga xam ne moo jiite centre bi di doyen bi di centre universitaire bi di nuyu sunu gan gi nga xam ne moo nekk ci di kilifa entreprise su ci Dakar dem dikk di nuyu kilifa yi fi nekk di kilifa yi fi nekk yëpp ginnaaw bu ñu nuyoon directeur di nuyu tamit jàngalekat yi professeurs yi fi nekk ak borom xam-xam yi fi nekk yëpp ginnaaw bu ñu leen nuyu lay yéen xale yi yéen étudiants yi lii nga xam ne nag ñun dañ koo aadawoo ñun defe naa ne ñoo ko njëkk a def ci Sénégal di def cérémonie xëy na université publique yi sax danañu def invite d'entrée bi mais deneen façon lañ koy defee ci seen groupe waaye ñun ñoo ko njëkk a tàmbali ci at yi yëpp bëgg a daje ak yéen xoolante ak yéen jàkkaarloo ak yéen dalal leen loolu moo tax sama baat bu ci gudd da baatu dalal rek la waaye li nga xam ne yëpp moom ngeen soxla danañ leen ko kilifa yi danañ leen ko jàngatul loolu it ñoo ko tànnaloon suñu bopp boobu gisee may wax ala sunnati sanawiyati allati ixtaarata li nafsiha Cheikh Ahmadou Bamba mooy loo xam ne yaa ko defal sa bopp sunna niñ ko miine ci dañ koy jagleel yoon mooy loo xam ne yàlla yonent bi ko yàlla joxee li mu ko yónnee ci ay mission yëpp am na loo xam ne ak leeral la ci jublu mais du lum dolli ñun nag ak yokk lañ ci dolli mooy loo xam ne dañ koy def at bu jot ngir lu mel ne moo tax ñu di ko def waaye moo tax ñu di ko tollanti rek la yéen nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw tey ñuy di leen dalal seenu farlu ba am diplôme boo xam ne buy baccalauréat la moo tax ngeen ñëw tey bëgg a tàmbali njàng mu kawe muy jàng moo xam ne jàng université la mooy ngeen jàll ci beneen marxala kon ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu di leen ci sargal di ñaan yàlla mu defal leen ci ndam ak ngeen am ndam ci seen avenir ba kenn ku ci nekk soo jógee fii ëllëg ngeen mën a lépp lu ñu war a soxla ci sunu réew ak ci sunu diine ngeen mën koo doxal ndax ngeen xam ne kat université bi dafa boole ndax dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañoo am lu xàjjale ko muy diggante diine ak science te loolu xàjjale gi mooy dafa mel ne yàlla dafa am lu mu am ak leneen loo xam ne nit daf ko am kon ñaari yooyu ñoo mën a ànd ñu gis nag ne jàngkatu arab yi ñun ñoo njëkk xalaat di wax na ñoo njëkk nag jubluwuñu damu de parce que ñun duñu tiitaru loolu moom du suñu mbir mais dafa am loo xam ne di ko wax parce que tamit dañu cee ñun institut Al Azhar xam nga ñun ñoo ko sos sëñ Moutalla moo ko sos 1974 institut Al Azhar xam ngeen ni mu demee ci Sénégal def naa bari na ci yéen ñoo xam ne ci la ñu jaar fii mu toll ci lim ba fa nekk jege na téeméeri junni ci ay élèves ci Sénégal ak ci yeneen biti kon njàng mii nga xam ne ñun dañ cee nekk ba carrière université du loo xam ne dañ ko tëb rek def ko du loo xam ne dañ ko copier wante gisoon nañ ne ñi doon am baccalauréat ñu di leen yóbbu ci pays arabe yi dafa am limite bu ñu leen defoon damay wax xale yi sax ni leen ay sëñ daara lañ doon formé sëñ daara firiwul ku doyee di waaye dafa am lu muy tënk mooy fa muy mën a yem mooy jàngala la wala mu waar la te pays arabe yi loolu lañ doon sax loolu lañ jóge woon ak ñun ni Afrique néew na ci pays arabe ba ci Égypte ak foo xam ne da nga fa dem gis ñu nangu nga dugg ci science wala scientifique dañ lay limité rek ci islamiyaat yi wala théologie nga xam ne boo fa jógee moo tax état bi dafa daan am jafe-jafe ci ku ñëw jàngalekat arabisant yi te tudde woon seen bopp arabisant ñun baatu arabisant boobu nag wala francophone wala noo xam ñun dugguñu ci yooyu parce que arab culture la ñun diine lañu soxla ak xam-xam arab mooy naar rek xëy na li ñu ci dugal mooy alxuraan wante beneen affaire dugaluñu ci parce que culture jàmbur la kon bi ñu doon jàpp ni arabisant yi mooy da ngay dem jàngi arab boo ñëwee la ngay mën mooy wax ci diine fekk fi loo xam ne tamit ci ku ne xam ne ne diine ku koy wax ci Sénégal defe naa doo war a jógee feneen fu sori fii di fi nekk ci diine ak ni ñu ko xamee suñu mag ñi defe naa doy na sëkk ci loolu nag la ñu xalaatee doon sonn ci njàng mu ndaw mi di ci sonn maa ngi leen di wax ne 1978 booba defe naa yéen ñëpp ci dugg leen ci bi may ubbi école Kaolack ci laa waxee woon ne il faut la budda min takwini jiilin jadid yaaxutu bil aqli wa diin wala yaaxutu bi kathirin min at taxaadib
loolu liñ ci jublu woon mooy il faut ñu créer une nouvelle génération. loolu ak léegi mën na ñeent fukki at du waxu wàll yu de ñun duñu wàll yi ñun heureusement duñu wàll yi parce que wàll yi moom beneen affaire la mais dañu doon xalaat rek jàpp ne war nañoo mën a am loo xam ne war nañu ko jéem a xam te dafa mel ne yàlla sottal na ko parce que yéen ñi tey xale yi arab yi dañ leen daan jàppe koo xam ne rek soo génnee nekk leneen mais ñun fexe nañ ba indi ci lu bees defe naa ne danañ leen ko leeral bari nañu fi jóg nekk ay ingénieur nekk nit yi diine yooyu sax dama leen di wax ne leen même bu ngeen dee waaraati ci diine na ngeen ko def ci scientifique maanaam yàlla nee na yonent bi nee na mooy base bi mais jàngat leen ci biir lu ko indi ak lu ngeen ci mën a jële yéen waaye bu leen ko taree rek dem loolu lépp dañoo bëgg génération boobu la ba ci génération sax ñun ñi ñuy wooye ay sëriñ parce que loolu sax dafa war a soppeekuwaat ñu xam ne sëriñ responsable ñun sax duñu ay sëriñ ay doomi sëriñ la ñu sëriñ yi mooy ñi nekkaloon yàlla di ca sonn ba am ngërëmam wëlbatiku di jariñ doomu aadama sunu maas ji nag moom ay doomi sëriñ rek la lu nekk ngi ci biir mais bu boobaa yéen ñi nga xam ne yéen ay xool ci ñoom wan ngeen di xool ci ñoom ak seeni bët bu baax lu ngeen gisee lu ngeen xamul ngeen xam lu ngeen xamul ngeen di leen loolu génération bii ñu ngeen nekk loolu la laajutul falaxi laajutul nee na kii nee na laajutul kii nee na lépp lu ngeen di def mboolem kilifa yu baax yi Cheikh Ahmadou Bamba lu ne bind na ko Cheikh Seydi Hadji Malick ak mboolem mag ñi liñ defoon ak seen carrière ak seen parcours ak seen lépp ak seen li ñu war a def ci diine yëpp dañ ko bind kenn du leen lépp lu ci dégg loo xam ne jafa wóote nag loolu bu boobaa loolu lu ñu ay nit a ko carrière rek moo tax ñu ne université bi ak école yi xam-xam a ko tax a jóg xeex tax koo jóg wujje tax koo jóg toppandoo tax koo jóg lépp lu ngeen ko gis conseil académique ak ñii fii lañ ko xalaate di ko def ndax li bu fekkee lu da ngaa bëgg a defar da ngaa bëgg a dimbale koo xam ne kuy ñëw la doo topp di copie rek la nga fa fekkoon loolu moo tax yàlla defal nu ci nag ñu sant ko bu baax ba lii jàpp nañ ne bunt la loolu tamit ñi ci gouvernement Sénégal ci confiance bi ñun dañoo baaxawul publicité dañu ne nañuy informer waaye ni mu ko waxee léegi depuis fukki at ñu bari génn nañ ci seen licence seen diplôme di liggéey parce que ñun dañu ne il faut ñu dindi barrière linguistique bi bu fekkee loolu moo bare woon lu bare léegi ñi fiy jógee ñett defe naa dana leen ko gën a leeral langue yi nga xam ne dindi nañ ko fakk ñi fiy jàng looloo tax ñu ñaanoon état bi sax mu may noonu loo xam ne mooy ko woon kenn mooy année préparatoire kon danañ fexe ba langue yi nga xam ne moo bi ñuy liggéey ñun muy français bi ñun loolu rek lañ ko jàppe langue bu ñuy liggéeyee bu dee langue anglais bi ba nga xam ne adduna bi moom lay doxe ñett yooyu rek boo ko booleeg sa diine bi ngay jàng loolu lañ jàpp ne su ngeen fi jógee da ngeen nekk nit ñu libre ñoo xam ne fu ne da ngeen fa mën a taxaw ak fu ngeen taxawal ci ñuy liggéey bu boobaa da ngeen mën a ànd ak ñoom ñu gis nga xam-xam nag ak lu mën a doon demukaay la rek waaye du fa nga jëm maanaam da ngay jàng pour mën a dem boo eggee fa nga jëm nag ci ngay war a seet la nga fay def ak la nga fay jëlee ñun loolu la ñu gisee xam-xam waaye jàng ba am xam-xam nga am sa diplôme licence yaa xam master la wala nga am doctorat daal di defe ne loolu jeex na fii loolu xamuñu ko looy jàng la boo jàngee ba am yooyu nag seedeel la ci ne yow mii kat dem nga am ngay tànk yow doxee dugal nañ la ci kër wala ci bunt ne la bunt bi dugal boo duggee nag la nga fay jëlee ak la ngay génne yow yaa koy lijjanti sa bopp loolu lañ bëgg nit ki ngeen di ko def moo tax toujours dañuy wax ne ni ñu yàlla defale xam-xam nga xam ne xam-xam yàlla moo ko jox doomu aadama sàkk lu ko aw xeet sàkk lu ko aw melo def ko sànni rek pour doomu aadama ñëpp ci yem kenn ku ne war nga ko mën a am du tubaab a ko war a am du am naar a ko war a am du japonais du keneen nit moo ko war a am parce que yàllaa ko jox nit kon ñun tamit war nañ ci jël li ñu soxla lañ ci jël ci suñu soxla ya am sens nag boole ci diine ndax diine moo mën a encadrer lu ne même xam-xam sax te da ngeen ci xam dara ñi jàngi mbay xam nañ ci dara ñi jàng fi li ñuy jàng fii kenn ku ci nekk boo fi jegee da nga gis ne la diine def ci yow ka nga tollaloon mooy ingénieur te yow te jànguwul woon diine da nga xam ne yow du la def sax morom parce que dut leen niroo loolu lépp dañ ko baajale wala xale yi parce que génération bii ngeen toll yéen ak sens bii ngeen am par rapport ak bu njëkk nga xam ne lépp yomb na loolu daf leen mën a may ngeen mën a nekkaat yeneen nit yoo xam ne dut leen wéy ci topp nit rek topp ci lii lay def laa lay def
loolu la. loolu moo tax ñu wax ne loolu bañ koy wax rek la woon, waaye jàpp nañ ne yàlla mën na ci am buntu ci yéen, yàlla na ko ci yàlla def, mooy yéen nekk génération bu bees boo xam ne yéenay développé suñu réew ci wàllu diine. ci wàllu diine li ma bëgg a wax mooy wàllu diine moom liñ ci am ci soxla ci li fi mag ñi def diine la, mais pratique bi ak xam la leen taxoon a jóg ak fuñ lan mooy diine d'abord, loolu jàpp nañ ci yéen ne da ngeen ci mën a ubbi buntu yu bëree bëri ndax bu ngeen nekkee ay ingénieur, nekk ay médecin, nekk ay lu lépp lu keneen nga xam ne ci beneen langue nga ko doon jàngee ñu di la ko tuddee, yéen ngeen mën ko jàng ba noppi nekk nit yi diine, booba baa yéen a gën a walaabal wala yéen a gën a mën a dëgër bu baax. moo tax ñun toujours ñuy wax rek ne jànguñu naar, jànguñu tubaab, jànguñu diine lañu jàng ak xam-xam, te loolu moo mën a yor suñu réew yu ndaw yi nga xam suñu réew yi nga xam ne tubaab yaa nga fële, naar yaa nga fële, ku ne jàpp ne bu dee l'islam dañ nu ko war a wax, bu dee leneen dañ nu ca war a jiite. loolu nag yéen ndaw yii yéen am lañ yaakaar ne loolu da ngeen ci def. moo tax ñun li ñu bëgg mooy ñu carrière ñu fexe ba defar nit koo xam ne dafay produire li mu nekk ak li muy fi mu jëm moo koy définiral boppam. moo tax may wax ne toujours na ngeen di xalaat di carrière te bu leen adamul ta'assub fil fahmi tamit dafa am solo. maanaam nit ku ne na muy déggee rek la jàpp ne moom la ñëpp war a dégg. bu leen dugg ci yooyu, bu leen dugg ci kii nee na nangam kenn nee na nangam ku déggul na nga déggee nga mere ko wala nga jàpp ne kooku nekkul ci loolu du xam-xam. xam-xam da ngay ubbil sa bopp, ku ne am nga solo droit ne lii laay déggee, yow it bu la kenn tënk ci ne nii nga war a déggee la bul weesu nag la nga xam ne moom mooy tege ci yoon ba. waaw itam ba tey itam ngeen fexe ba gëm ba damay wax sax ne gëm sa bopp sax du wax, waaye xam sa bopp mooy wax bi. parce que gëm it boo ko defee dara wala boo ko gëmee sa bopp ku la gëmut mën nga ko weddi wala nga def daf laa contre, mais boo xamee sa bopp da ngay xam fa nga jëm, te ku fa ànd ak yow baax na, ku fa ànd ak yow boo àggee fa nga jëm mu xam ne yow mii yaa ngi woon ci yoon. loolu mooy tax nga libéré ku nekk ba doo am ko li ci des it mooy université bi ñëpp a ko bokk, jullit yëpp ko lañ ko ubbi bunt. waaw muy fédération yi ak mbooloo yi association yi lépp loo xam ne képp koo xam ne mbooloo la ak lu mu mën doon am nga fi bunt, mën nga fi dugg. li ñuy am solo rek mooy danañ respecté nit ku ne ak pas-pasam, waaye nag fii boo fi xasee dugg fii ñu xam ne liñ fiy doxee mooy ak tasawuf as-saati, maanaam ak jullit gu ser. boo gisee ñuy wax tasawuf mooy yoon réew mi dafa am ay turuq yooyu nag buñ jàpp ne ay nit yu sos seen yëf la. xëy na léeg-léeg nit jóge ca sos ci yëfi boppam ba mu niru ne kooka foofu la jógee te fekk bokkul. ñooñu mos ñoo exploité nit, mos ñoo taxawu nit, mos ñoo woo nit ne ko kaay gëm ma, mos ñoo woo nit ne ko kaay ci man. ñooñu dañoo amoon fuñ jaar, ndax ñenn ñi ci ñoo ñëpp xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ñëpp nga xam ne ay mag amuñu kenn koo xam ne tey li la topp ceer bi sax wala toppoon na la. kon la nga nekkoon muy lu baax nga xam ne yàlla rek nga wane woon moo tax ba léegi si dafa yokk ci kër yi yëpp nag. bu ko defee yéen itam ngeen xam ne loolu fii ku fi ñëw daal këri diine yooyu nga xam ne moo fi am ñu di ko xam ci suñu réew yooyu moom am nañ fi dalal nañ leen bu baax. waaye nag jëli leneen loo xam ne yow mi ko jëli sax xamoo ko kooku moom duñ ci nekk fii moom amu fi. ku nekk nag boo génnee am nga sañ-sañu gëm la nga gëm, waaye boo xasee dugg fii nga xam ne li fi dox daal mooy tasawuf yi mooy loo xam ne ñoo xam ne ay nit lañu, nit yi diine lañu yoo xam ne duñ nekkuñu ko pour nekk lu ñuy tuddee koo xam ne rek dafay exploiter kenn nga xam ne loolu la ñuy tuddee. parce que sëriñ responsabilité la, loolu laay wax toujours ne nekkul pouvoir, nekkul nguur. ñi doon xalaat di nekk ay mutasawifoona bu njëkk ba ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen problème yi amoon ci diine, xam ngeen lislaam jaxasoo gi mu jaxasoo woon ba am ñu beru ngir wuti yàlla. loolu tamit ñu am ci ñun tamit ay mag yoo xam ne foofu lañ jaar ba àgg ci yàlla. ñooñu nag fokk ñu wormaal leen, waaye ku indi leneen loo xam nag yow mi ko indi sax xamoo lan la te dañ la koo sëf rek. nun nan xam suñu bopp, loolu mooy xam sa bopp. bu ko defee loolu rek moo tax ñuy kii la ca des it mooy ngeen bañ a bokk ci li xew léegi. na ngeen ubbil seen bopp, ndax léegi ñaareel koo wax rek mën a gisuma ci sama bopp. yéen bu leen naan wax xooluma ci sama bopp, mais gisuma ci sama bopp moom bu leen bokk ci ñu koy wax. xooluma ci sama bopp mooy lépp looy def jàppal na bu dee sa njariñ nekk na ci yéen jàppal na njariñul keneen da cee war a nekk.
waaye bul yamale mbir rek ci sa bopp loolu bu leen ci bokk yéen ndax da ngeen war a nekk ëllëg yéen a war a bu dee ci àdduna war ngeen a mën a jiite ay réew bu dee ci diine yi tam war ngeen nekk même bu dee ci ay nit diine tamit war ngeen nekk yeneen ay nit diine yoo xam ne da ngeen indi yeneen xalaat yoo xam ne dana dëppoo ba nit ki buy gëm day gëm-gëm bu sell boo xam ne du gis ëllëg loo xam ne dina ko ci jaaxal parce que gëm-gëm dafa metti dafa sérieux bu fekkente nit ki parax-parax yi nga ko ba mu gëm la mu gis ci yow loo xam ne tey bu lay weddi day weddi waale far lépp bu ko defee nag yéen bu leen dugg ci loolu lépp lu ngeen di gëm yàlla ak la ngeen di gëm ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu leen warmal ñoom woote wuñ pour seen bopp woote wuñ fi kenn nekku fi naan gëw ma day def dañoo wane yàlla ngir bëgg ñi ko xamul te mën a jaar ci ñoom ba xam ko loolu rek mooy indi tasawuf kon nag leneen lu ngeen fi gis nag leneen lu dul loolu jóge ci àll ba wala fu mën a jóge ñun suñu yoon nekkul ci la jóge ci àll ba waaye nag ñu jàpp ne université bi moom loolu moo fi dox kon université bi loolu moo taxoon ñu def lu nekk pour carrière ko lii ñuy ñoo ko bañ koy carrière yi tamit dañu du caa génne dañu wax ne lañ leen def naa ne 2005 lañ ko tàmbali woon ba 2010 ñu carrière ay bi ñu koy defit xam jàngat lépp nag li mu laaj loolu moom lañ ko defee kon keneen fu ñu fa mën a gisit ci fii ñun fii jàpp naa ne moo fi la njëkkee te itam ñu ngi leen di ñaanal ngeen góorgóorlu bu baax jàng ba seen avenir bañ noo rusloo mooy jàndi na jàpp suñu doom ndax lii kat liñ ciy wéyee yàlla rek ko xam ndax état yu bari état ko fi indi te ñun bu doon rus nañoo toog di état di ko laaj xaalis lu ñuy def dañ koy def ngir yàlla di jéem a débrouiller te professeurs yi fi nekk ak ñi fi nekk ci administration bi ñu ngi leen di sant bu baax ndax ñoom it ak nun lu ne la ñuy jànkonteel waaye tooguñu di xaar dara lépp lu ñuy def naa dana leen ko leeral ñeenti faculté la bu fi benn ngi fii benn ngi Bambey pour agriculture bi ak bu nekk Touba ak bu nekk Saint-Louis kon yooyu yëpp ay lu bees la ci jàngum arab mosu ci woon am kon état bi tamit lépp luñ ko ci mas a wax ci xalaat da ci ànd am na ay professeurs yi fa waroon ñëw mais yëf yi ni mu gaabe ak temps bi ñu ko defee la bu ko defee loolu lépp ngeen xam ne kon am ngeen chance bi li ci desit mooy jafe-jafe yi bari na lool jafe-jafe yi bari na ndax xam ngeen ne am na ñu ci defe woon na ñun fii yëf yi privé la boo xam ne état moo leen gàddul lu bari waaye ñun defe naa ne di toog fi naan état lii lañ seq ak moom yooyu rus nañu sax loolu parce que day niru leneen waaye na ngeen góorgóorlu te xam ne liñ ciy daj bu fekkoonte ne yéen rek la wala bu fekkoonte ne toog ngeen li ngeen war a def ngeen di ko def kan def naa kenn du fi am benn at wala ñaari at mais dañuy bëgg dañu koo sos ba ñu koy sos xaaruñu ci woon kenn xaaruñu ci woon dara xëy na loolu moo tax yàlla àggale ko fi yàlla jooju ñu defal loolu nag ñun tam duñ wëlbatiku di ci indi leneen moo tax na ngeen ñu jàppale ci góorgóorlu jàng lépp lu ngeen jàng nag mënta neex parce que xam-xam mënul neex koo fi gis fii tey ñii fi toog di borom yi xam-xam ku ci nekk bu la waxoon lam daj da ngay defe ne mënta toog sax fii du ko fekk kon yéen na ngeen góorgóorlu xale yi nga xam ne nag ñoo nekk ci dëkk yi muy Ndar ak fii ci Dakar ak ci Bambey ak ci Touba ñoo ngi jéem a fexe ba ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk Touba te dëkk fa te nekk ci dëkk yu sori ñu nga fay jéem a wut ay barab yoo xam ne damaa wax keroog ne buñ noppee dañ koy teg ci loxo amical ba wala ki nga xam ne moo yore social ba ñu seet xale ya fa mën a dëkk fii tamit keroog mu dir amit wax na ma loolu ne dafa am danañ leen jéem a wutal tuuti ay ñu jéemal fay ci location bi dimbale lañ mais dimbal nag la ngeen xam ne ñun benn waruñu lool li war ci yéen sax na nga des na te loolu bëgguma ci sori kon nag ndegam loolu sax dañ koo matalul askan nag kon ñun lépp lu ñuy def dañ koy def rek ngir bëgg ngeen am encore kii tamit mi ngi nekk Dakar Dem Dikk dañ doon wax pour nu ñu fexe ba oto loolu itam ñu ngi koy jàngat ba xam waaye bu fekkee dafa cher ba duñ ci mën a li ngeen di mën a fay pour dem ak itam day bari itam loolu lépp ñu ngi koy xalaat kon li ci des daal mooy ngeen góorgóorlu xam ne fii lii nag def naa benn la ci bànqaas yi benn la ci bu ngeen fi jógee ñi fiy jàng loolu def naa ñoom dañ leen ko leeral def naa lépp lu ngeen bëgg ci xam-xam lu jëm ci àdduna bi xam-xamu technique xam-xamu science xam-xamu scientifique gis nañ ko yéen fële ci Touba tamit ñu ngi fay tabax ay faculté yoo xam ne lépp danañ ko ca def ndax foofu moo gën a yaatu ci fii waaye fii daal defe naa ne loolu rek moo taxoon ñu ñëw pour ubbil leen ngeen baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.